ay toog seen signature wax yoo xam nga xam ñoo xam ne ñi yàlla moo leen bindee wax nee na wax kat da ngay bàyyi wax ji su jëf jotee yow nga jëf si jëf coole mooy loolu parce que bu fekkente ne woon ñoom ñaar dong nga woon si àll bi ñoom ñaar dong ñu day yàlla dafa ñu day si àll bi xam nga seet du ko sëppoo noonu di wax ak moom noonu waaye comme làmb la te aussi du ñu jaay combat bi ndax xale suma ay doom yu baax ñooy tëgg làmb ji muy waa jàmbar dalu na yëgi ni xam nga ku jafe daan bu yàggee nit ñëpp lay mere pour da nga bëgg dañu bëgg nga daanu léegi noonu loolu moo tax laa da gër comme daanowul benn defet dafa amoon muy combat mag ama seen ti defet ba dafa sant Njaay lool léegi nag ku ne dafa bëgg ci ay jillam léegi nag boo waaw xam nga sa muy daanu fu mu teg fes bi boobu kii mi ngi suuf boobu ama seen mi ngi suuf dafa këpp boobu ama seen ndax nee naa sax boo damay bind lat ni ma noonu ko musuma daanu bàyyi daanu naa jeex na waaw mu ne saraxu làmb ji léegi nag mais comme yow koo xam nga yow lat ñu mu bëri ñëpp ñu mu daan ñëpp moo leen song boo ko attaqué mu sàkkee la jël la daan la waaw léegi nag ku nekk naan lat du bëri man ku bëri te di yow yaay song yow yaay daan te kenn mën laa daan waaw kan mooy champion bi kon. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. naa ni gis ngeen kàddu yu rafet yi nga xamante ne suñu papa Mouhamed Ali ñu ngi koy ànd ak banlieue actu ñu gis ni saa su nekk rek làmb yokkate la ci moom waaye ñoom mag ñi ñoom ñoo ko liggéey ba mu rafet ba tey ndaw ñi mën ci bénéfice papa foofu la ñuy jaar rek. waaw moom la ak Ama Baldé man amoon na benn siir bu ñu doon fii avant combat bi wax ma ko ni ma Ama Baldé ni mu moo ëpp doole moo kii ma ne ko waaye moom loolu dafa yeewu moo la su may wane benn mbër moo ko jaaxati mbër yi mooy Lac de Guiers 2 Lac de Guiers man maa ko yore mais maintenant seeram waaye papaam mooy lépp mu déggal ma loolu nag wax dëgg yàlla mais Modou Lo buy yoxoo su am li naan day yoxoo su mbër yi day ñëw yàq sedd gu nga yaakaar na nga ko jekku mbaa yaakaar bu doole fekk ëpp loo ko doole jekku loo ko mbër dafa am kenn ku ne ak nooy bëri ak moom amaana sunu doom la man papaam dénk dema ko mais xadar la am xadar bu mu am moom kenn mënul tee mu bëree xadar boo mu am bi parce que loolu la xam moom la tàmm moo tax bu arbitre suulee dal na sa kaw ti Modou Lo moom loolu bëgg arbitre suulee nga ñëw jëngu si kawam moom loolu la bëgg dans le pièce ba daan la moo tax làmb ti aussi ñu jàpp ne aussi Modou Lo du mag li ma wax xale rek magante xale yi fi nekk nii waaw même génération seen magante parce que mag bu dee mag nit tofoo ma kooku magel amu si waaw am na combat ak Boy Niang am dëgg naa ko mën am combat am ak Boy Niang suñu doomu jawal suñu doomu ñëpp ah en tout cas li ma xamal mooy ku si teeluwul Modou moom dafa li ma wax mooy ku teeluwul boo bëree moom dafay daan mais nag Boy Niang dafa yeewu Boy Niang moo tax ñoom ñaar xam naa noonu nañu bëri ñoom ñaar ku ne da ngay jéem naxante si morom mais xam naa nag lambu Ama bee kii Modou moo ëpp xadar te xam naa ne mooy gën neex copain yooyu bu tàkk moom foofu moom xam naa ne moom du am fale moom naxante la mën naa am xeex mais naxante la mais xeex bu si war dëgg du sa am si bëri lay jeexe ah jàppate ñoom ñaari bërikat lañ parce que Boy Niang aussi bërikat la mën xale bu ndaw te bërikat la mën na bëri de Modou Lo aussi tabaarkallaahu yàlla may na ko moom dafa bëree feem moom moo tax moom daal man xaw ma kuy daan yàlla xam kuy daan waaye daal ñu ngi ñaan la lépp li si mën a am nañ ko bëri si jàmm ba mu jeex si jàmm ku daan xam ne loolu la yàlla dogal ki daanu xam ne loolu la yàlla dogal. combat am bi passé aussi xam nga lu ñu naan dafa def sens contraire ñëpp duñu woon Tapha Tine moo dàq xeex ñu bare waaye Eumeu Sène moo dàq bëri waaye bi def sens contraire léegi Eumeu Sène moo xeex Tapha Tine daan ko si biir bëri xam nga tuuti loolu mooy combat bi. si li voilà bu ñu waxee dama leen mën daal li war a combat bi moom xeex danaa moom mënta ñàkk ndax am moom du arrière te day attaque moo ubbi bunte yi léegi dèjà li may kii rek li ma xaw a kii rek moo di ko wax toujours si mbër yi gaañu wane ne di manifester sa gaañu yow gaañu nga daan nga ba noppi kon
muñal sa gaañu bul wane ni damaa gaañu non non man sama combat ak Tubaabu Joor yàlla nekk yàlla yërëm ko dóor dama ko ma baare loxo bi sama ko baare sama loxo bi dafa damm sama loxo càmmoñ bi dafa damm mais damaa bëre ba daan ko di kenn xamul ni sama loxo damm na dem naa ba ñibbi sama kër kenn xamul ni même docteur avant may dem si docteur toog naa mot weer soo ko dem si docteur sama docteur bi xoolee daf ko rajo su ma xoolee dafa ne lii la bi nga woon si yow ma ne ko waaw mu ne ma yow yaa fi man yaa fi gën ñeme ma ne ko métti muñ kat ba dee di doo am fit dafa mën muñ sooy mën muñ ku dana la dal bu saf nga muñ ko soo muñee métti bi rek seere ko du doon def benn problème waaye ku dal rek waaye yàgg naa am ci làmb su waagee ba dem Ibou Ndaw bu jëkk bu ñu matineel woon bi dafa doon nag mu gaañu si gémmiñ si bëñ ñaan bëñ ba mën a wadd naa wadd mu lokk ko ba combat bi jeex te kenn xamu ko moo tax il faut ñu xam ne nag ay millions darul caaxaan ku bëgg a bëri moom foog nga ñeme ku bëgg a lem foog nga ñeme yemba moom moo tax affaire moom métti na malgré waaye nag ay sant yàlla la rek yal na yàlla jàppal leen waaw yal na yàlla jàppal combat yëfi góor la ba tey ñu ngi ànd ak suñu papa Mouhamed Ali nekk champion boo xamante ni ñëpp xàmme nañ ko ci wàllu làmb lu nekk mu def ko ci am ci lu nekk tamit waaye eggala làmb tamit fi nga xamante ni tey foofu la ko xale yi mën a jotee ba tey ñu mën ci am teranga waaye dafay mel ni nag Ikri Waalo tey moom ci la ñu jëm Ikri Waalo am nañ combat Ikri Waalo am nañu combat di si woo nag waa Waalo yëpp ci woo képp kuy waalo nga nekk ci Ndakaaru wala nga nekk biir Waalo ngay pël wala ngay naar ak ko man doon malgré ñu ngi si daam ndax ñëpp ñu bari ni may woo waaye suñu grand Mawar de Guèye ñëpp nañ ñëw ñoom Souleymane Diaw ñoom booy roman ka mbëri mag yooyu xam ne seen doomay bëri nañ ñëpp mobilisé wu ñoom Saliou Kane nañu mobilisé wu ñoo xam ne combat bi combat Waalo la parce que combat kenn du ko xeeb war naa ko la dinaa sa moroomu doom boo amee fitu jàkkaarloo yow da nga mel ne kuy dajeek roi des arènes loolu moo la siy génne waaye boo ne kii maaka doole wala maaka man rek daal di ñëw rek daal di potam si combat noonu kenn ko def waaj ko ni nga ko war a waaje jël sa làmba teg ko si yoon bul topp waxu nii da koy kii da koy nangam non non bul arrière sa tànk bu mu dee wala da nga koy attaqué da nga koy nangam bëreel sa xel jox bëreel waaw voilà ba nga man ni ma jaaxal ma gars yi wax la xam nga dalu na yëgi ni xam nga ku jafe daan bu yàggee nit ñëpp lay mere pour da nga bëgg dañu bëgg nga daanu léegi noonu loolu moo tax la de guerre comme daanawul benn defet dafa amoon muy combat mag ama seen ti defet ba dafa sant Njaay lool léegi nag ku ne dafa bëgg ci ay jillam léegi nag boo waaw xam nga sa muy daanu fu mu teg fes bi boobu kii mi ngi suuf boobu ama seen mi ngi suuf dafa këpp boobu ama seen ndax nee naa sax boo damay bind lat ni ma noonu ko mosuma daanu bàyyi daanu naa jeex na waaw mu ne saraxo làmb ji léegi nag mais yow koo xam ki yow lat ñu mu bëri ñëpp ñu mu daan ñëpp moo leen song boo ko attaqué mu sàkkee la jël la daan la waaw léegi nag ku nekk naan lat du bëri man ku bëri te di yow yaay song yow yaay daan te kenn mën laa daan waaw kan mooy champion bi kon waaw macha allah gis nañ ko mu nekk ci forme mais gis nga est-ce que gis nga système bi nga xamante ni moom lay bëri ci état bi mu toll ak seen polémique bi nga xamante ne am na seen signature contrat bi moo ko jàngatee. maa ngi toog seen signature wax yoo xam ne xam nga ñoo xam ne ñii yàlla moo leen bindee wax nee naa ne waxkat da nga koy bàyyi wax ji su jëf jotee yow nga jëf si jëf coole mooy loolu parce que bu fekkente ne woon ñoom ñaar dong nga woon si àll bi ñoom ñaar dong ñu day yàlla dafa ñu day si àll bi xam nga seet du ko sëppoo noonu di wax ak moom noonu waaye comme làmb la te aussi di yoon jaay combat bi ndax xale suma ay doom yu baax ñooy tëgg làmb ji muy waa jàmbar di Mansour naka yàlla jàppale ba li mu séenu yëpp si làmb yàlla defal ko waaye dem ne làmb ji moom daga naa ne mooy dàq si at mi nag moom fi mu nekk nii ah man de moom laa jàpp man wax dëgg yàlla moom wax gi daal la si mën a am làmb nag kenn xamu ko ndax man nga songa ni far daanu da nga yónni ba sa kaw far diju lépp dafa am si làmb si nañu lépp si làmb si nañu si samp si suñu mag ñi kuy jël mbër Ousmane Ngom yàlla na ko yàlla yërëm mbër yéen na ko ba sa kaw bëgg door suuf far daanu ti moom la ñu yoon ba sa kaw
ñu naan gàllaay la nangam fekk du dara yàlla dafa tarxiis rek daanu kenn ku ne bis bu nga war a daan moom allah kulli xaalan yow la yàlla jox ndam li bis boo war a daanu foog nga juum ba daanu ku juum daal mooy daanu waaye ku juum doo daanu. papa bu ma la déggee dafay mel ni waaw ñu ci confiance ndax Lat dañ def ci moom lu bees ndax ñu bëri dañu jàpp ne Lat rasu lay def dafay taxaw di xaar boo attaqué mu peut-être mu indi rasu ci làmb la bokk waaye est-ce que am na point fort boo xamante ni dolli nañ ko ci moom ngir mu mën a jàmmaarloo ki nga xamante ni moom mooy xale jàmm gën bi. waaye Lat daal su waaye amoon lu ñu doole si moom ak lu ñu ñàkk doole si moom xam nga départ Lat dafa ñëpp du ñu naan Lat dafa mën xeex foofu fuy yëngu mu attaqué la boo yi mu doon bëreen dool yëpp ñoom tabaati ñi seen combat ñoom Yékini Senior gars yooyu yëpp ñoom Issa Pouye et consort dafa leen di patamee dooree na côté ba ñu naan la dafa bëgg a xeex dafa bëgg xeex waaw bëgg na xeex léegi nag mu bàyyi xeex bi ñëw di song di daan ñu ne tax muy song di daan il faut muy xeex xam nga nag nit ñi kenn xamul seen bëgg-bëgg mais li am solo daal lu ñu ñaan daal mooy yàlla nañu yàlla may ndam loolu la ñu ñaan si yàlla na ko yàlla def ak nu ma ko mën daay nag baax na waaye daal ndam daal lu ñu yaakaar jóge na dimanche incha allah incha allah en sa anniversaire incha allah yow li ñuy tudd victoire bu soobee yàlla waaw bu ko incha allahu taala loolu daal Mouhamed acca tey ñun waa Banlieue Actu yëpp ñun ñoo bokk loolu mu nekk le 19 novembre di sama anniversaire waaye tey ñuy xaar victoire ci ku ko yàlla jox baax ndax ñoom ñëpp doomu réew mi lañ doomu dëkk bi lañ te ay xale lañ ñu am jom lañ ñu bëgg lu baax lañ te aussi ñu nangu sonn ci seen entraînement lañ ñu fonk seen entourage lañ aussi tam ñu fonk seen supporter lañ papa xam naa dama lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu bu mujj ci làmb jooju ñoom ñëpp say doom lañ nga dénkaat leen ñaanal leen waaw li may dénkaat daal mooy dama leen ñaan ñoom ñëpp yàlla dafa leen jàmm ba bisu làmb ja ñoom ñëpp kenn bañ wopp kenn bañ feebar ñëw ak jàmm sa làmb ja bu ñëw ñu bëri ko bëri bu neex ba amateur yëpp kontaan yàlla may ndam Lac de Guiers 2 loolu laa ñaan si yàlla wax dëgg yàlla moom yàlla may ndam Lac de Guiers 2 papa ma bàyyi la rek ginnaaw bi ñu ànd ak yow ci émission bi macha allah mu nekk lu ñu neex nekk lu daw suñu yaram ndax bi ñu nekk xale lañ la tàmbalee bàyyi xel macha allah nga am caractère bu am solo fonk diine bëgg sa njaboot ndax ñun ak sa njaboot xaw nañu jaxasoo di la ñaanal baax yàlla dolli la jàmm yan kàddu rek ngay tàggatu ak ni nga xamante ni noonu nga jàngatee làmbu démb ak làmbu tey fi ko xale yi teg ci coow ci jaay doole ci affaire banditisme ak yeneen yoo xamante ni xañ na jëmale làmb kanam ban message rek nga ciy joxe. waaw li may joxe daal mooy xam nga mbëri kenn du ci def lu ñaaw supporters yi ñoom ñooy def li ñu naan fan club yi xew léegi mooy indi histoire yi du jeex mais mbëri Siteu xale bu yaru la booy see Lac de Guiers gën tànn Siteu yaru teem bu mu xam si moom moo tax mu ni ma jox Siteu comme Siteu moo gën yaru ci xale yi làmb dafay jeex noonu ñi mëntuñ daan kenn tey Mbengue de suñu combat moo gënoon metti si combat yu bi ma doon bëri mais tey sama doom bu jigéen bàyyal naa ko Mbengue maye ko xam nga loolu dara dàq ko kon nag li gën a neex mooy ñu dem ba làmb jeex ngeen di tuddante ay doom di demante di dikkante sama kër gi Mbengue toujours daf fiy ñëw lu xew lu ma jot sama feebar lu ne dañ na ko si man lu nekk dañ na ko si man kon ti suñu combat moo gënoon metti bay na ba sa làmb bi sama mbir ak Tyson ba Tyson dana ko ñu ko tànnal benn mbër mooy décoré jox ko benn décoration moom Mbengue pour ni ko benn mbër boo koy jox fële si Mbodiène mu ni Mohamed Ali laa koy jox parce que Mohamed Ali moom moo gën métti si combat yi noonu bëri si moom malgré moom a daan waaye suñu combat moo gën métti suñu combat yi moo tax mu ñëw ndeysaan jox ma décoration boobu fa la ñu jógee nag nekk fa ba léegi nun ñaar comme noo bokk ndey noo bokk bàyyi dana ko yàlla jàppale may ko fa nu guddi waa na sutura ak teranga ndax lu muy yëngal boole ma si lu xew mu woo ma kon nag di nga koy ñaanal jàmm rek di ñaanal xale yi yal na leen yàlla lafal cat ba ñu bëri si jàmm ba yàlla may ndam ku may ndam ki desil xam ne yàlla maye yàlla jox ko neex xale yi nañuy yaru xale yi ndaw yi xeex xale yi benn mbër amul benn mbër buy xeex ndax boo xoolee Ama Baldé ak Modou Lo rek joxe nañu exemple boo xam ne bii wax dëgg yàlla lu rafete noonu kenn mësu ko gis combat bi metti na bëre bi jeex na si ñëpp yaakaaroon dëkk bi day tàgg Ama Baldé surtout Ama Baldé moom ñëw nuyu Modou Lo lëng ko wan ko fii loolu dafa rëy ñëpp la xolu ñëpp xolu mbëri ñëpp sedd xolu ancien mbëri sedd nañu xolu mbëri yu mag yi sedd nañu ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale moom itam ba
yàlla may ko yeneen combat yu bëree bëri moom ay ndam yu bëree bëri barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ñaan la yéen tam seen site bi yal na yàlla jàpp leen ba ngeen donc si télé yi gën a mag si Sénégal bay dem ba wër Afrique yëpp kay ba wër àddina bi yëpp yal na ko yàlla def barke yonent bi. waaw li ma gën a neex si sama carrière làmb moom sama ba tey sama combat ak Moustapha Guèye ba tey rek boobu bi ma daan toogee bi ma daane moo ma gën naqadi waaye bi ma ko daanee moo ma gën neex sama combat si wàllu làmb ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm yéen yàlla defal jàmm ñëpp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. acca jërëjëf ba tey yéen nga ànd ak Banlieue Actu, la scène des surprises et des grands événements ñu ànd ak Mouhamed seen caméraman ba tey di sant yàlla di ziar Maser ak ni ma ko waxee woon mbër yaay booy maa ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar Maam Sala kooku sama jigéen la di ziar bu baax Ndey Màggat mama maa ngi leen di ziar bu baax a baax waa Kër Pa Ndiaye di ziar ki nga xamante ni moom mooy Awa Ndiaye di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér di ziar ak loolu làmb gépp di leen ñaanal di leen jox dig daje rek le 19 incha allah ak ci yeneen i mbër ak ci yeneen i facette incha allah la Banlieue Actu, la scène des surprises et des grands événements. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.